salaamaaleykum dal leen a jàmm ci 221 Dakar lu toll ci 3 millions de francs CFA la ñu jël en moins de 30 secondes ci kanamu caméra de surveillance yi loolu mooy mésaventure bu incroyable bii dal lutteur bii di Boucher Ketchup li gën a yéeme ci mbir mi du sax xaalis bi ñu jël mais anam bi ñu def gars yi utiliser wuñu benn yoon gànnaay wala lépp loo xamante ne moo violence juste un peu de distraction d'une précision chirurgicale tey ci 221 Dakar dañuy analyser vidéo surveillance seconde par seconde ngir xool gars yi nan leen procéder ba arriver à leur fin et surtout ban réflexe nga war a am ngir mucc ci genre mbi mi mel ni nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaar ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. gaa yi maa ngi santaat yàlla bu baax jullu ci yonent bi sant samay ñaari waajur maa ngi siyaare ñëpp gaa yi tey nag mooy sama yërmande rek di santaat yàlla bu baax ci weeru safar gi di santaat yàlla bu baax alhamdulilahi rabbil alamin waaw ndax xam ne li yoo xam ne moom damay defe ni mënta ñàkk waaye yàlla koy dogal waaye nag ndogal lu métti la waaye dañu koy nangu gaa yi tey dama toog sama place di jaay sama añ ñaari waay yow sama buntu place dinaa ko dugal nii ngeen xool vidéo bi ñu ñëwee sama buntu place ne ma ndax ñu fompal la ma yërëm leen rek ne leen fomp leen oto bi waaye nag ubbiwuma sama oto joxuma leen sama caabi dama ne leen fomp leen ci kaw ñuy fomp ci kaw noonu bi ñu fompee ba mu set balaa ñuy pare noonu am ku ma war a jox xaalis ma ubbi sama oto di jël xaalis xool leen vidéo bi bu ma ubbee oto bi di jël xaalis ndekete am na keneen ci ñoom ku ubbi beneen porte bi nekk côté ba de bi ma tëjee oto bi fermer ko dugg ci biir ndekete sàcc nañ sama 2,980,000 tey jii ñii léegi ci biir crédit bi waaye nag santaat yàlla alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi sant bu baax waaw di ñaan nag ku leen xam wala ku leen gis wala ko xàmmee xale yi. comme ni nga ko déggandoowee mbir mi doy na waa trop nañ ñëwaat ci vidéo bi xool leen bu baax au début de l'image de vidéo de surveillance ñoo ngi gis ne oto bi mooy garé ci boolu tali bi on est en plein jour nit ñi ñoo ngi dox seeni soxla SUV bi ngeen di gis en noir moom mooy oto Boucher Ketchup à un moment donné am na ñaari nit yu présenté aussi ñoom ngir raxasal ko otom mu gisee ñi ay jeunes leen mën na leen jàppale ba loolu moo waral mu jox leen autorisation pour ñu fomp oto bi mais loolu noonu yëpp nekku woon leen lu dul prétexte pour mën a am accès ci oto bi parce que soo leen gisee ñi taxawee dañuy gis ne ñii dañoo lus kenn ki dafa nekkee ci beneen côté bi mooy côté passager bi quant à l'autre mooy woon ci ginnaaw moom dina am visuel par rapport ak kii dugg ak ki génn ci plage bi à partir de là instant bi Boucher ubbi buntu bi ngir am lu mu fay récupérer ba nga koy tëjaat pour sécuriser poche bi waa ji de l'autre côté dafa ubbi buntu bi de là buntu bi moom verrouillé même su fekkee ne victime bi dafa verrouillé oto bi et là moom c'est le jackpot gars yi si loolu leen profité pour dugg ci biir daal di fay récupérer loo en moins de 3 millions de francs CFA lii dafa nekk loo xamante ne de plus en plus ñoo ngi koy gis ci dëkk bi pour mën a mucc ci lii saa soo leen vérifier seen porte dee leen vérifier ndax verrouillé na bu baax a baax bu dee leen koy jaaraat xëcc leen 2 à 3 fois ngeen xool te aussi dee leen xool alentour ndax amul kenn ku taxaw parce que gars yi léegi amuñu dara lu ñuy seet ñoom dañuy fay suba ba ngoon xëy di triander di sàcc kon jël leen seen matuwaay par rapport ak loolu noonu vidéo bi arrive à son terme je souhaite que jàngeen ci lu bëree bëri noonu leen di ñaan ngeen partager ko ngeen like ko ci ñuy wante ba beneen suñ benn jàngat ci 221 Dakar